jaajëf waay gars yi Ali benn booy la woon moom nag patron am chaque fois da koy jànne di ko wàññi di ko wax tout le temps ni wérul xel mi neexul dafa dof benn jour mu maar ci porté ko plainte commissaire bi woo patron am ne ko yow kii nee na chaque fois da nga koy jànne di ko wàññi di ko wax ni wérul xel mi neexul dafa dof est-ce que dëgg la patron bi ne ko preuve rek nga bëgg xaaral ma prouvé la ko mu ne Ali demal seetal ma ndax maa ngi kër ga rek Ali daw jubali kër ga patron bi ni commissaire bi looy waxati commissaire bi ree daal ni yàgg naa gis dof waaye kii moo raw ñëpp ah mënu woon téléphoné rek bon man loolu du ma ci commentaire